asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi gannaaw bon si xëyee gont si ñoo ngi tëjee nag fi nga xam ne fi leen war a tëjee muy kër Serigne Makhous Mbacké gaynde borom daaru yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di jaare waat bu baax mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp si suba ba léegi si BM TV ñu ñëw am mbégte bu yaatu si déwénite bi ñuy def at bu jot muy tombeek Korité wala li nga xam ne moom mooy tabaski tey jii nag ñuy tëjee fii nga xam ne mooy kër Serigne Makhous sëñ bi ñoo ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur BM TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi sant sunu borom di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yeesal sunu njëbbal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ko feddali ci borom Daarul Mawti mi sunu buntu ci moom tey nuyu xalifatul am di tarixatil muridiyya Cheikh Muntaxal Bachir di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi may ko wér moom mboolem njabootu sëriñ bi yëpp ak mboolem jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di nuyu mboolem téléspectateurs yi di la nuyu Cheikh yow mboolem sa équipe. jërëjëf Mbacke ñu gis ne tey mu nekk julli bu am solo si njiitu sëñ Fallou Mbacke Bachirou mu nekkoon julli boo xam ne julli bu kilifa yi yëpp ñëw rawatina kilifa diine yi nga jege ko loolu nag nekk si wetam ñu gis ne am na benn xubba boo xam ne indi na ko xubba bi mu lal ko si li nga xam ne moom mooy ndaw ñi waaye rawatina li nga xam ne mooy jàmm nan nga jàngatee xubba sëñ bi tey. waaw jërëjëf Cheikh waaw koy jërëjëf Cheikh daanaka laaj bi question bu am solo la ndax bu nu seetloo waxuma sax Serigne Fallou Bachir tey xutba bi nga xamante ne wax nga ko mu def ko waaye ba ci Serigne Mountakhal Bachir sax tey xutba boobu même thème bi la jël te mën naa ne en unanimité li ëpp ci réew mi bu dul ñëpp gox boo dem imaam yi kilifa diine yi ñëpp daanaka ci benn thème bi lañ concentré wu loolu nag mooy boo ko gisee mooy ni ko sëriñ bi waxee xam nga ndaw mooy yor ëllëg lu bari ci ëllëg suñu borom ci loxol ndaw la ko teg tubaab dafay wax naan dis-moi quelle jeunesse vous avez et je vous dirai quel avenir vous aurez bu yàlla suñu borom dogalee ñu am ndaw yoo xamante ni dañuy gis ci ñoom ab safaan dañuy tiig ci ëllëgu réew mi ci jàmmi réew mi ëllëg ci doxalinu réew mi ëllëg ak yu ni mel te wolof njaay dafay wax ne ku artuwul di nga arte loolu moo waral kilifa yi di artu mën naa ne message la boo xamante ni kenn du ne lu tax ak lan moo sabab message bi ak ñan ñoo ko moom mën naa ne lu ñëpp xamandoo ñoom nag ginnaaw ba yàlla suñu borom ñoom la jagleel kàddu ak baat bi nga xamante ni ñoo war a génne ci ñoom dem ci askan wi rawatina ndaw ñi moo tax ñu génne ko noonu kon nag ñu ngi sàkku itam ci ndaw ñëpp ñu am ci ak dégg am ci ak topp tey ñaan suñu borom itam mu defal nu ko. sëñ bi ñu gis ne Serigne Makhous gaynde borom daaru daanaka ay taalibeem wala ñu koy topp ñu ëpp ay ndaw lañu te ñu gis ne ndaw ñi daanaka comme ni nga ko waxee léegi xamatuñu fu ñu jëm. beneen façon jeunesse nen gis tu es une voix autorisée tey sooy am kàddu booy dénk ndaw li lan nga leen di dénk sëñ bi. waaw xam nga àddina doomu aadama dafay tal boppam bu talul boppam rek du mën a tal boroomam te nit ku talul boppam faw mu tal moroomam te boo talee sa moroom fàtte sa bopp ndax boo talee sa moroom la plupart ci doomu aadama yi ni muy talee moroomam ci safaan lay doon te su boobaa boo dee wut safaan sa digganteeg sa moroomu doomu aadama moo xam nga di ko waxal ab safaan wala nga koy jéem ci moom da ngay fàtte sa borom ndax boo fàttalikoon sa borom loolu doo am boo talee sa bopp nag di nga xam li la war sa digganteeg sa borom nga góorgóorlu ci ndax di nga xam ne yàlla da laa bind uniquement ngir nga jàmm ko loolu nag jeunesse bi ñoo ko moom tal gi sunu bopp li ci jiitu bu weesoo wattu gi bu weesoo doxin wi sunu digganteeg sunuy kilifa moo xam muy wayjur yi moo xam kilifa diine yi li ni mel ñaar la ku ci topp ci sàkku xam-xam nga day góorgóorlu ci sa kéemtalaay kàttan ku ci toll ci sàkku am-am nga góorgóorlu ci sa kéemtalaay kàttan te boole ko ak li lay war sa digganteeg sa borom benn boo ci nekk ca na mu la waree dootal leneen
kon nag ñi ngi gën a woo jeunesse bi xam ne ñu gën a xam ne avenir u jeune nekkul ci loxoy doomu aadama, nekkul ci loxoy nguur. tey jii nii boo demee États-Unis nga xamante ni mooy première puissance mondiale, di nga fa fekk ñoo xamante ni ci mbedd mi leen dëkk, di nga fa fekk ay pauvre, di nga fa fekk ñeneen ak ñeneen. meneen réew moo dem fekk ko fa. kon cela signifie que ni du nguur moo yor avenir u jeunesse. lu la nguur bëgg dimbali te góorgóorlu woo fasoo jom mën a dimbali sa bopp du sotti. kon nanu jàpp ne lépp luy baax ak defar moo koy baaxal, waaye ak yàq du baaxal dara. kon jërëjëf sëñ bi xanaa dañuy ñëw si question bu mujj bi rek muy màggal gi nga xam ne njaareem safoo na ko, yàkkamti ko di ko xaar, lépp nekk jaamu yàlla mberne comme la ko sa maam ji di defee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. muy ñëw janvier décembre ñu gis ne communication bi dafa teel. ñoo ngi koy communiquer nit ñaa ngi ko maa ngi koy gis ay statut maa ngi koy gis si réseaux sociaux yi, waaye ñu force weewu bay cérémonie officielle bi stade Elimane Fall nañ koy defee. dafa mel ne dafa gën a yaatu, dafa gën a màgg. luy olof naan yokku cere dolli ñeex. loolu lan lay expliquer. waaw jërëjëf mooy comme ni nga ko waxee rek, xam nga mbiru Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw. ndax loo xamante ni année bi ñu koy njëkk a def mën nañ ne budget bi ñu ko démarré lépp 1500 francs la, ñetti téeméeri dërëm. ñu dem ba ci kanam yàlla di dox ñuy dox ba mu agsi fii mu agsi fépp foo ko dégg rek bu mu la bett. cérémonie officielle bi itam li tax ñu prévoir ngir defee ko stade dañoo constaté daaw fii ni mu xate bëri na kilifa yoo xamante ni dañoo ñëw sax mënunoo agsi ci bâche bi dëppaat. ñoo xamante ni amuñu woon sax accès pour dugg ci biir koñ bi, problème mu parking ak yu baree bari yu demee noonu moo tax ñu envisager ngir defee ko ci stade bi. di wax waa Njaareem gépp itam ne bés bi seen bés la. incha allah ñu mel ne yow nga xamante ni lii nañ ciy liggéey bu am solo ci wàllu communication comme mboolem ni ngeen ko mës a defee. buñ génnee ci màggalu Tuubaa gi rek danañ ci dox jéego yi ci war ba Njaareem gépp gis ci seen bopp. parce que bisub Sëriñ Tuubaa la, waaye nag sunu bu nekk samaa ko dàq. te bis bi waa Njaareem ma ko moom. te dañ koo bëgg a teg ci loxol waa Njaareem ba Njaareem gépp gis ci seen bopp ba ñu xam ne lii seen yëf la, bokk na ko kenn ku ci wàllu yaan si ku nekk ñoom la ñëwal, waaye ñoom ñooy borom. incha allah. sëñ bi ñu bàyyi la nga baalu ak ñi nga xam ne ñooy say taalibe ak ñi la bëgg ak ñi nga xam ne say wëllëre neen ñu bàyyi la ak BMTV nga am message booy lancé aussi population Diourbellois bi nga lancé ko. jërëjëf ñu ngi itam ñaanal télé bii di BMTV yàlla na ko suñu borom yëkkati ba ñu dégg ko mboolem fi ñuy dégg télé yu mag yépp, te mboolem succès boo xamante ni média am na ko rek yàlla defal leen ko. di baalu àq ñëpp nag rawatina waa Njaareem ñi nga xamante ni ñoom la ma yàlla booleel di leen baal àq tey ñaan yàlla suñu borom ñu boole nu jéggal te ñaanal itam mboolem mbokku taalibe yi di leen sant di leen gërëm ci taxawaay yépp itam di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax dàq ci barkib Serigne Touba Xaadimu Rasuul. di ñaanal sunu kilifa gu baax gi ci dëkk bi di Cheikh Alhaaji Fallu Mbàkke Bachir yàlla na sunu borom guddal fanam may ko wér te yokk taxawaayam jërë ngeen jëf.